asalaamaaleykum waa SM Info nuyuwaat naa leen baax di leen ziar naka tey vendredi le 20 décembre 2024 ñëw ak yéen ci information internationale yi donc fi ñu koy commencé mooy premier ministre Slovaquie moom Robert Fico dafa déclaré ni waxtaan bi nga xamante ni moo amoon Bruxelles ñoom ak Zelensky pour ñoom ak Zelensky lu jëm ci wàllu jàmm am diggante entre Russie ak Ukraine nee na moom dafa leen proposé woon lu tolloog 500 millions d'euros maanaam dafa bëgg ñu jox ko 500 millions d'euros ci ressource Russie pour aussi tamit ñu nangul ko ñu dugal ko biir OTAN mais Robert Fico bi mu waxee lool nee na Zelensky bi mu waxee lool nii nañ ko jox 500 millions d'euros ak si ressource Russie ba pare ñu dugal Ukraine biir OTAN nee na automatiquement moom nee na daf ko tontu ni ko jamais loolu du ma si am ni ko loolu du ma si am maanaam nee na li tax mu wax ko loolu mooy que ni ñoom du nu nangu Slovaquie du nangu mukk ñuy invité Ukraine biir OTAN nee na loolu moom xel xalaatu ko ñoom ñu koy nangu ndaxte boo gisee li tax ñoom ñu koy bañ mooy que ni bu fekkee ni Ukraine dafa dugg biir OTAN bu boobaa affaire yi mën na leen impliqué guerre bi maanaam guerre bi mën na leen impliqué te forcément que dañuy bokk ci guerre bi ba tax na ba ci actuellement ci Donald Trump ñoom administration Donald Trump ñoom totalement dañu dàq loolu ak l'offshore bu Allemagne aussi tamit nangul proposition boobu nga xamante ni Ukraine moom la bëgg waaw Ukraine daal nee na moom li mu bëgg mooy que ni ñu garanti ko sécurité ba pare nangul ko ma dugg biir alliance bii du OTAN waaw ndaxte OTAN moom ku ci bokk moom buñ la laalee rek mel na ni comme si que laal nañu alliance bi yëpp OTAN nag tollu woon na ci 32 pays ginnaaw bi ci Finlande ak Suède doole ko ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International mooy que ñu région du Kursk bi nga xamante ni affrontement bu métti ma nga fa am entre Russie ak Ukraine tey nag Ukraine dafa xëy def bombardement bu métti ci biir dëkk bi ñu naan Rilsk dëkk boobu moom la Ukraine def bombardement yu métti ba tax na ginnaaw bi mu defee frappe boobu tey jii le 20 décembre neenu dëkk boobu fi mu nekk ak frontière Ukraine mi ngi toll ci 30 kilomètres la toll ñoom ak frontière Ukraine selon gouverneur par intérim ba fa nekk ñu naan Alexandre moom dafa déclaré ni am na 6 personnes yu ci dee 6 personnes yooyu dee ci bombardement bi Ukraine def foofu am na benn xale bu ci bokk aussi tamit am na yeneen 10 personnes yoo xamante ñoom dañoo am blessure ci bombardement yooyu nga xamante ni Ukraine def na ko dëkk bii nag ci biir région bu Kursk la nekk ku nekk xam na ne actuellement ni boobu ba léegi depuis mois de novembre bi ñu duggee digg mois de novembre ba léegi affrontement yi foofu mi ngi metti na trop ndaxte Russie dafa bëgg récupérer région de Kursk balaay le 20 janvier ba tey bokk na ci information yi sëñ Maguette maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu aussi tamit sëñ Daouda Labso dafa déclaré ni moom tey dafa doon def benn conférence de presse ci la xam ne ni moom bëgg na ci fan yu néew bëgg na waxtaan ak Vladimir Poutine ba tax na nee na li muy waxtaan ak Poutine du dara lu dul conflit pour lu dul bëgg régler conflit bi nga xamante ni moo am ak arrêter agression bi muy def pour mu retirer troupes yi nekk biir Ukraine mais
li am mbaam mooy que ni moom li muy waxtaan ak Vladimir Poutine nekkul lu muy génnee ci kaw bien vrai que xamle na ni lu jëm ci mbir Ukraine lay waxtaan ak moom ak yooyu ndaxte ba ci waa Ukraine yi sax Lapsor bi bu fekkee ni jokkoowaat na ak Poutine téléphone bi mooy 3e fois ndaxte première bi mu ko njëkkee def waa Pologne dànkaafu woon na que ni que en tout cas daal xamuloo waxtaan ak Poutine mais yow traiteur nga na nga fexe nag ba bul nu jaay moom laa sa première ba loolu lañ ko waxoon 2e fois ba si la allié woom yi wax ni Lapsor bu demee bay jokkoo ak Vladimir Poutine li mu war a njëkk a def mooy que ni xamle ka ak allié woom yu OTAN ba ñu d'accord si kàddu muy soog a jokkoo ak Poutine téléphone actuellement nii nee na bëggaan na beneen 3e fois pour waxtaan ak Poutine mais li muy waxtaan ak Poutine mooy que ni pour mu arrêter conflit bi aussi tamit mu arrêter agression bi nga xamante ni mi ngi koy def si biir Ukraine. ba tey bokk na si information si groupe SM Info International sëñ Modou Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax si ànd beeg yéen si information ba mooy plaisir nee na moom kii bu Ukraine moom diplomate bu Ukraine dafa wax ni bare na pays yoo xamante ni dañ intéressé wu si casque bleu yu Ukraine yi moom la déclaré moom ministre Ukraine bi yor wàllu affaires étrangères nee na actuellement nii potentiellement casque bleu yu occidentaux yi Ukraine moo gagné terrain bi si ñoom moom la déclaré moom porte-parole ministre bi yor wàllu ministère bi moom porte-parole ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Ukraine ñu naan que xori tikki yi moom la déclaré tey nee na muy France ak yeneen pays ñoom seen volonté yi dañ fay dem di fa def liggéey bu am solo te aussi tamit am na yeneen pays yoo xamante ni ñoom dañuy bëgg seen casque bleu yi di leen dañuy intéressé wu si casque bleu yu ukrainien yi ba tey bokk na si information yi nee noonu lu tollook 120 militaires français quitté nañu Tchad ministère bi yor wàllu armée bu Tchad moom moo xamle lool ni tey ay midi yooyu seen heure locale am na lu tollook 120 militaires français quitté nañ si aéroport militaire bu N'Djamena nee na nag ba léegi am na yeneen militaires français yu fa des si fàttali mooy que ni Tchad ñoom dañu xamle woon ni France nañu jóge seen territoire maanaam militaire français yi nekk biir Tchad nañ fa jóge nu mu gën a gaaw ba population bi wàccoon nañ def ay manifestants yu am doole ba actuellement nii neen France mi ngi commencé di jëlee troupam yi nekk biir Tchad nennu waa Tchad nag ñoom li ñu bëgg mooy que ni fii ak le 31 janvier prochaine bépp soldaaru France quitté foofu waa tax ne le 10 décembre am na avion SAS yu bëre avion Mirage français yu bëre quitté nañu base aérien bi nekk biir N'Djamena ba tey bokk na ci information conseil sécurité bu ONU dañ doon def benn réunion ba tax ka fa teewa Russie ñu naan ko Alexandre moo dafa déclaré ne Russie dafa xam ne ni Russie dafay jàppale Afrique pour Afrique mën a am seen stabilité bopp surtout muy Afrique de l'Ouest ak Afrique côté Sahel bi moom loolu la xamle biir ONU ba tax na nee na lu jëm nee na surtout triangle bi nekk côté région côté Tchad ak Libye nee na diggante boobu lu leen soxal la ba tax na nee na li mu xamle moom ndawal Russie li nekk biir ONU nee na ñoom dañuy jàppale Afrique si lu ñëpp teg seen bët si wàllu satellite ak militairement ak formation militaire ak ba si dimbali leen si wàllu humanitaire
nee na loolu tamit ñoom waa Russie dañ koy def si biir Afrique. conseil sécurité bu ONU nag moom mooy régler guerre yu bëri moom moo ko war a régler moom maanaam dëkk boo xamante ne ni gis nañ yow nekkoo si yoon wala rek ñu gis ni war nañ dal sa kaw conseil sécurité lan koy voté maanaam tey bu fekkee ni comme tey rek Saddam Hussein bi ñu bëggee dal si kawam bien vrai que Russie moom li mu voté woon mooy que ni pour ñu bañ a maanaam dafa utiliser woon droit de veto ni àndul si dal boobu nga xam war nañ ko dal si kaw Saddam Hussein mais ku nekk xam na ne américains yi ñoom dañuy def leen neex bien vrai que conseil sécurité woon ñoom juróomi réew yooyu kenn ku si bañ rek normalement xeex boobu warul am mais teewul Saddam Hussein malgré que Russie utiliser woon na droit de veto am teewul dana mujj dal si kawam tuumaal que ni dafa yor ay bombe nucléaire te au fond yooyu dara amu si woon. ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International mooy Donald Trump dafa menacé européens yi ni européens yi bu fekkee ni jëndewuñu si États-Unis pétrole wala gaz bu boobaa dina leen teg taxe de douanier yu metti ndax ku nekk xam ne ni européens yi ñoom mën nañ wax ni ñoom ñëpp parce que ñu si bëre bokk si Russie lañ daan jënd pétrole ak gaz mais mal guerre bi biñ tegee seeni sanction si lañu ni woon dañ fixé woon sax baril pétrole bi maanaam yamale ko si 60 millions de dollars ni foofu kenn du ko weesu mais par la Russie si la bañee lool ni moom dafa jaay lu ko neex maanaam daal économie Russie daal lañ bëggoon mu bañ a yéeg ba am source militairement looloo taxoon ñu tegoon Russie loolu mais teewul ba léegi am na européens yuy jaar ci suuf di jënd pétrole Russie bi ndaxte pétrole Russie ak bu américain bokkul bu Russie pétrole naturel la mais bu dee bu États-Unis bi tey moo gën a cher te il fallait que nga defaraat ko pour man ko utiliser looloo tax actuellement nii Donald Trump moom di menacer européens yi nii bu fekkee ni daal jëndu leen ci man pétrole wala gaz bu boobaa moom taxe douane yi moom dama koy teg man ak yéen moom nag loolu xamle woon na ko ba gars yi def seeni jàngat ni loolu bu fekkee ni am na États-Unis moom moo si gaañu ndaxte entreprise yu États-Unis yu bëri ñoo ngi biir Union européenne waaw mais nag Donald Trump actuellement ni indiwaat na beneen tegalaat na leen beneen kii daal ni bu fekkee ni daal di ngeen jënd si man pétrole ak gaz bu boobaa mën naa bañ teg taxe de douane yi mais bu fekkee nag du ngeen jënd si man taxe gaz ak pétrole boobaa damay teg taxe de douane yi. ba tey bokk na si information yi général Igor Kirillov bi nga xamante ni rayoon nañ ko fan yi te force ukrainien yi bumoon ko si lu yàggul dara moom sax doon nañ ko tuumaal ni moom général Russie boobu moom dafa rayoon dafa rayoon le 20 décembre ay colonel ak général Alex Kim nee na ba tax na ne responsable dañ leen attaqué woon missile le 24 août si benn hôtel boo xamante moo nekkoon si Sapfir si Kramatorsk région bu Kramatorsk nag si région bu Donetsk si la bokk te pourtant bombardement yooyu ba ko Russie amalee dañu woon foofu ay civil ñoo fa nekkoon mais amul benn militaire bu fa nekk te tey ginnaaw bi ñu rayee général Russie bi xam leen nañ ni
waa Russie ñoom ñoo rayoon seeni généralu te général yooyu généralu britannique yi bokk na si ak service sécurité yu ukrainien fa nekkoon SBU pour wax rek ni Russie lépp lu mu bépp kii bu mu bombardé moo xam muy école wala orphelinat yi mu bombardé yëpp da ko teg fu leer ba tax na si la nu raye Ryan Evans conseil britannique bi yor wàllu sécurité blessé si 6 autres personnes ak 2 journalistes si jamono yooyu mais actuellement nii ñoom ñoo ngi koy soog a nangu mais jamono yooyu li nu xamle woon mooy que ni comme ni ma ko waxee rek ay civil ñoo nekkoon si hôtel boobu nekkoon Kramatorsk. ba tey bokk na si information yi neenu Ukraine actuellement nii waa OTAN dañ fa yóbbu benn système de défense bu naan NASAM nee na déployé nañ ko yóbbu ko foofu pour mu mën a aar ay loo xamante ni ukrainiens yi civils yi dañ koy utiliser comme infrastructure yu énergétique yi wala ay loo xamante ne ni wàllu comme ay supermarché yooyu lépp loo xamante ni daal civilu ukrainiens yi dañ koy utiliser daal neen système de défense bi loolu tax ñu tekk biir Pologne maanaam di aar yooyu noonu mais ku nekk xam na ni OTAN la fait que OTAN moom moo jël initiative boobu loolu beneen affaire la que ni dañ ko teg rek pour genre prétexte noonu mais ku nekk xam na ni système de défense moom lépp lu mën a wàccee da ngay wàccee ndaxte ay jamono doon nañu proposer loolu waa OTAN mais Joe Biden dafa lànkoon ni loolu bu fekkee dafa am ñoom dañu impliqué wu si guerre bi nee na ginnaaw bi ñu fa yóbboo système défense su NASAM bi yóbbu nañ fa aussi tamit SAS F-35 ak 100 soldats norvégiens yoo xamante ñoo stationné pour gérer matériel OTAN yooyu nekk biir Pologne. ba tey bokk na si information ne ministère bi yor wàllu Ukraine bi yor wàllu affaires étrangères dafa xam la ni dafa def benn rapport ni bombardement yi nga xamante ni Russie doon naka tey biir Kiev dafa am ay ambassade yu mu bombardé nee na ambassade yooyu bokk na si ambassade Albanie ak ambassade Argentine ak ambassade Palestine ak ambassade Macédoine Nord ak ambassade Portugal ak ambassade Monténégro nee na bombardement yu Russie def yëpp nee na ambassade yi ma lim nii yëpp Russie def leen rasé ba tey bokk na si information yi Washington Post dafa xamle ni Ukraine ak ay alliés mi dañu gis sérieusement maanaam pour envoyer ay troupes biir Ukraine maanaam ay troupes Union européenne biir Ukraine ba tax na Washington Post moo ko publier le 19 décembre ba tax nee na idée bi ki ko poussé mooy Macron nee na Macron aussi tamit nee na Donald Trump ñoom Union européenne ñoom ñoo ngi koy imposer pour mu mën a nangu si loolu nga xam te ñoom waa Union européenne bëgg nañ ko def ba tey bokk na si information yi neenu armée bu Russie actuellement ni teg na loxo ville bi ñu naan Duspinivka ak Trudov ñaari dëkk yooyu nag ñoo ngi nekk si région bu Donetsk ndaxte ku nekk xam ne ministre de la défense bu Russie doon na wax ni balaay mois de janvier bi dinañu am mébét bi nga xamante ni li leen taxoon a jóg biir Ukraine du yàgg dara dinañ ko am ministre de la défense bu Russie xamle woon na lool ba tax na tey Russie nangu na ñaari ville yoo xamante ñooy bokkoon ci région bu Donetsk nee na malgré que bataille défensive yu Ukraine yi def na lu nekk pour empêcher waa Russie mais
waa Russie li nu mujj li nu maam résultat bu positif lañ mujj am ndaxte dañu mujj nangu ñaari localité yooyu. ba tey bokk na si information yi neenu waa Ukraine yi dañu lancé missilu ATACMS yu américain yi ak Abrams yu britannique yi ñoom nag ñoo ngi koy lancé pour mu jëm si benn usine bu mag usine chimique bi nekk biir Russie. neenu Ukraine bi mu defee attaque boobu si région bu Rostov la usine bi nekk neenu usine boobu usine chimique la. ba tax na nee nañu la waa Ukraine ñi doon lancé lu tolloog 6 missilu ATACMS fabrication américain yi ak yeneen missilu Abrams yu britannique yi le 18 décembre la loolu amoon ministre russe bi yor wàllu défense moo ko xam ne tey ba tax na neen ministère bi wax xamle na ni intercepté nañu 6 missilu ATACMS yi ak yeneen missilu Abrams mais nag am na benn boo xamante ni rëcc na leen ba déjà def na fa ay conséquences ku nekk xam ne chimique moom dafa nekk lu doy waar te usine boobu usine chimique la. ba tey bokk na si information yi moom ancien commandement bu Ukraine ñu naan ko Valéry Zaluzhny moom dafa te léegi mu nekk ambassadeur bu Royaume-Uni maanaam teewal fa Ukraine moom dafa bind benn livre autobiographie ba na livre bi nag mi ngi ko tudde ma guerre. ba tax na ne moom nee na Zaluzhny livre bi bind na si xaleem ba déclenchement guerre bi nga xamante ni am na biir Ukraine moom nag jamonoy guerre bi moom la fekkoon mu nekk commandement bu force armée bu Ukraine mais par la suite dañ ko limogé yóbbu ko biir Angleterre mu nekk fa ambassade bu Ukraine. donc fi nga koy jeexalee mooy États-Unis neenu États-Unis dafa doon waroon na jox lu tolloog $10 millions terroristes yi jële woon Bachar al-Assad si pouvoir bi waroon na leen ko jox mais dernière information yi na am mooy que ni neenu États-Unis dafay mujjee téye $10 millions yooyu nga xamante ni waroon na ko jox nouveau homme yu Syrie yi. ginnaaw si loolu tey États-Unis dafa dolliwaat soldaaram yi nekkoon biir Syrie soldaaram ya fa nekkoon tolloo nañ si 900 soldats jamono yi nga xamante ni la fa Bachar al-Assad nekkoon ki xamle loolu mooy porte-parole Pentagone ñu naan ko Patrick Ryder nee na moom si la xamle ni lu tollook 900 soldats américains ñoo ngi woon Syrie ba tax na tey dolli nañ lu tollook 2000 soldats américains ñàkkul ni américains yi am na ay information yu nu am ba tax ñu dolliwaat soldats américains yi nekk biir Syrie 900 soldats yooyu nag 900 soldats États-Unis yooyu li taxoon ñu yóbbu leen fa mooy que dañ leen fa yóbbu woon pour ñu renforcer état islamique bi doon jàkkaarloog Bachar al-Assad ak armée bu Russie bi mais par la suite ñoom amuñu si woon ndam. donc fi nga koy jeexalee mooy Valéry Gerasimov commandement bu force armée bu Russie dafa déclaré ni missile ATACMS yi nga xamante ni ak Abrams yi ñu tiré si usine Rostov bi nee na défense bu Russie bi promettre na ni ñoom dinañu fayu loolu nga xamante ni Ukraine def na ko le 18 décembre bi paase te nu ciblé woon si usine chimique bi nekkoon biir Rostov
ki annoncé loolu nag mooy ministre russe bi yor wàllu défense ba tax na ne 9 ba 10 missiles moo dañ leen intercept mais am na missile yu jot a rëcc ba am na ay yàqu-yàqu yu am si biir usine bi léegi nag ñi yor wàllu défense bu Russie bi ñoom surtout Grazi moo fa jiite leen li mu xamle mooy que ni loolu noonu ñoom dinañ ko fayu ba mu saf sàpp donc mbokk yi xam naa foofu laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm ak jàmm bu suba ak jàmm incha allah di nuyu waa kër gi yëpp nag di leen ziar.